personnel dañ ma ko yóbbante sax. ni ma professeur Cheikh Oumar Diagne dañ koy béggee bu baax. mais dañu yaakaar ne kii di professeur Cheikh Oumar Diagne. dafa am problème ak li nga xam ne mooy tarixa yi. parce que gis neen épisode bu fi jàlloon ak murit yeeg ñu gis des fois nga clash ñaseen yi wala kii donc professeur Cheikh Oumar Diagne moo tax à chaque fois buy génn rek. mu mel ni comme dafay. am benn posture bu doy waar pour ne pas dire négative si suñu ay kilifa diine. waaw sama njàpp man laaj bu doy waar la waaye nag naa si essayer apporter réponse je dis d'abord que man mi en tout cas man Cheikh Oumar Diagne aw ma problème ak benn tarixa. tout à fait au contraire sax dama naw lool fonk te respecté boo leen kilifa tarixa yi. maanaam suufiyanke yi. waaye nag man dama nekk suufiyanke. man dama bokk si tarixa. te loolu ñu bëri peut-être dañ ko xam ne man si tarixa laa bokk. ba pare gëm sama tarixa lool nag. di ko jëfe fonk sama sëriñ loolu ma ñoom ñii di wax maa ngi gën a bëgg sama sëriñ. waaye nag tasawuf dafa am ñu jàngal. tasawuf dafa élevé doomu aadama jox ko liberté. tasawuf dafa am valeur bi ñuy wax al xurriya la liberté. dañu def liberté ba pare teg ñu ci dëgg. maanaam ku ñu jàngal yàlla. ak ku ñu jàngal ay nit. mun ñu nekk benn. man nag alhamdulilah dañu ma jàngal yàlla jàngal ñu ma ay nit. yàlla bi ma jàng nag yàlla boobu mooy alxaq moom mooy dëgg. dëgg boobu sama fi ma far. ak fi ma farul fu mu mënti feeñ. dañuy taxaw teg ko baaraam ne lii kat lii mooy dëgg. léegi nag tarixa yi nag dafa am un grand problème bi nga xam ne ñun ñu nekk tarixa yi ñoo ko gën a yeey wax. ndax su ma nekkoon ibaadu su ma xes tarixa yi ne kii dafay tooñ. mais heureusement ma bokk si tarixa yi. tarixa yi aujourd'hui dañoo sori lool enseignement kilifa yi xam ne ñoo ko fondé woon. kilifa yi ko fondé woon li ñu nekkoon vraiment lu clair la soxna ñàpp. ils étaient dans la sunna du saint prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dans la charia de borom bi subhanahu wa taala. ci alquran ni mu joxe. sellal ànd ak taqwa ragal yàlla. ànd ak sidq ànd ak dëggu ba pare ànd ak ixlaas te lii mooy jiwu islam. léegi nag tarixa yi ñi ko fondé nag tey jii dafa am ay porteurs de voix ak ay njaboot yoo xam ne dañoo nekk si tarixa yooyu dañoo sori trop lii. ils sont dans un business ils sont dans du tappale. dañuy foo ak passion dañuy tàggat taalibe yi defee ay dof. te nii nag njàpp képp ku ne tasawuf soo ko gisee da nga war a mun la metti man neexuma parce que tarixa fonctionné wul noonu. loolu nag saa yu amee nag waslu àq mooy soo ko gisee loo gis war nga ko jéem a soppi. ci sa làmmiñ d'abord ci sa loxo soo ko mun nga mettit lu ko. loolu mooy seule chose mooy def bi nga xam ne wax dëgg yàlla ça pose problème à certains. encore que fii dafa am benn lâcheté ak benn malhonnêteté bu extraordinaire bu am fii si ñenn ñu nekk si tarixa yi nga xam ne quand tu as un problème avec ñoom dañ ko jël déplacer ko sous l'angle de la tarixa pour te mettre en mal avec toute une communauté. tout à fait et ben loolu j'accepte pas. j'ai des problèmes avec des gens yoo xam ne qui sont dans des communautés. ñii nee nañ murit lañ. ñii nee nañ ñaseen lañ wala ñii nee nañ nangam lañ. ñoom soo laa teg baaraam tuma ne ko yow soo fenkat nga wala yow nangam nga. donc su ma bëggee wax loo ne ma nag man damaa saaga mboolee mi taalibe yi. ba ko gëm tamit ma xam ne vraiment c'est un faible d'esprit kese moo tax mu gëm ko. mais man aw ma benn problème ak tarixa yi si tarixa laa nekk. dama fonk sama tarixa daf ma jàngal sunna ak charia la ma jàngal ma topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xamal ma yàlla subhanahu wa taala xamal ma kam mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xamal ma lan mooy l'islam. donc ma si loolu laa nekk sama sëriñ loolu la ma jàngal sama sëriñ santuma ma jaamu ko sama sëriñ waxuma ma koy waxtaane sama sëriñ li mu wax sax am na benn digleem sax bi nga xam ne dafa ne man kat ñaanuma leen yéen ay ngeen may waxal ay jërëjëf ak ngeen may delloo njukkal. li ma bëgg ci yéen rek mooy ngeen nekk ci yàlla ngir yàlla te ngeen tegu ci yoon bi. donc sama sëñ moom la meilleure manière ko mën a delloo njukkal c'est d'être dans la connaissance d'être dans la rectitude d'être dans la vérité. et loolu alhamdulilah ci loolu lañu jéem a nekk. merci beaucoup professeur Cheikh Oumar Diagne.